dafay continuer di def actualité parce que nee nañu Adji Sarr kenn xamul fan la nekk d'après ñun sources yu ñu am ñenn ñi Belgique lañ ñuy wax ñenn ñi Canada photo bu mu mujjee photo ñu ne Canada la ko photo ñenn ñi ne mu ngi France mais li wéte wóor mooy Ousmane Sonko ci biir interview am wax na ne moo xam ku mu mën di doon même Adji Sarr sax justice dina ko topp donc yow Bada li ma lay njëkk a laaj mooy est-ce que xam nga fa Adji Sarr nekk. Adji Sarr daal comme li nga wax rek ku mel ni pro PM wala président Diomaye wala état bi policiers yi xam nañ fi mu nekk sénégalais yi moom wax dëgg yàlla ci côté boobu ñun suñu justice waaw suñu police ak suñu gendarmerie wax dëgg yàlla aay naan aay goo xamante nii kun jugal balaa lu waxtu yu néew dinañ xam fi nga nekk xëy na nag dañ koo soxloo gut wala dañ faa ak gut mais Adji Sarr da lay leer lu mu yàgg-yàgg dañ ko jëli ndegam dañ fay jëli Assane Diouf mi taxaw fii doon saaga ay ndey kay sàggantuma ak Adji Sarr mi te kooku Amérique la nekkoon Amérique ñëpp xam na ne seen loi dafa metti sàggantuma ak fële tey ji Adji Sarr tey ji ñun kay li ñu war a lijjanti waxuma la waxee Adji Sarr parce que Adji Sarr dof la mais ñi ngemboon Adji Sarr surtout waajooju santoon Mbaye ki sant Adji Sarr kooku normalement kooku bàyyi ko ci biti sax erreur la kooku dañ ko war a jëli immédiatement parce que kooku lu yàqu rek moom la ndax jigéen ba tey mën na ne matul mais góor gi nga xam ne dana léngaaral xam-xàmmee ba pare nekkoon ci ginnaaw di def kooku dañ ko war a jëli immédiatement daal di koy téye ñu régler kaam ak ñi nga xam te ne ñoom la ci àndaloon góor ñi nga xam te ne àndaloon la ci bu ko defee ñu dem jëli Adji Sarr te Adji Sarr moom nee naa leen bis bu wàccee ci réew mi loxo dana jib yuuxu dana jib fu ñu ko foogewul ndax man am na lu ma ci xam est-ce que xam nga ne am na ay kilifa sëriñ yoo xamante ni nii bi Adji Sarr amee problème profité nañ ci loolu ba tëdd ak Adji Sarr coppati ah bon maa la wax loolu ñi nga coppati kay bari na kilifa ci réew mi laa la wax sëriñ yoru taalibe yoru lépp mbooloo lii am na ci réew mi du ma waxagum nga damay xaar ba Adji Sarr ñëw dana ko waxal boppam ndax Adji Sarr moom xam naa ne kenn du ko rey bis bu dajee dañ koy rey bis bu mosee coono fële ñu téye ko benn yoon benn instant moom dana wax lépp kilifa laa la wax yor ay taalibe ay nit jébbalu ci moom mi ngi ci réew mi bi affaire bi amee nee na dem day seeti na Adji Sarr gis na ko tëdd naa ak moom maa la wax moom lii moon na de Adji Sarr lii moon na ñi fi ñëwoon de parce que day ragal ñas ya nee na ñi may ne leen ñee lebal ne leen ñee fàtte naa fayee maa la wax moom daal Ousmane Sonko ñaaw bàjjan mu na ko yàmm bi yoon jeex na waaye ujooy ko déggoon na ko ba mu naan tonton kii ñëwoon na fi ak kii tamit ñëwoon na fi aji moom ay tur yu bari aji wérul moom aji moom wérul ñoom li ñu war a tëj lañ tëjut non manka la ñu war a tëj nañ tëj ñi nekk ci ginnaaw ñu nekk ci ginnaaw tilimal dëkk bi andi leen coono ñoom président yi ñi leen andi coono andi leen jafe-jafe yi ñooñu lañ war a tëj loolu lay dëgg mais waroo fekk kilifa ak ay doomam ak responsable kilifa bu sàccee nag daanu Cap Manuel nag neexul dañ waxante dëgg dañuy waxtaan kilifa bu sàccee nag jàpp nag kilifa nag bu sàccee nag waalo nañ waxante dëgg maag yow ki tax nga yendu àll fanaan nga fanaan àll kooku ci boppam nga war a teg place muy Adji Sarr xam nga kooku kenn waxante ko baaxul sàcc bu dul raw kaawu Adji Sarr sàcc bu dul raw jarta yàqi na Adji Sarr moom du tëj ko sax dafa seet nee naa la ay béjjunu jëla pikir ko mu dee rek moo baax ci moom pikir ko rek mu dee kenn mënu koo boot ay béjjunu jëla yor loolu laa la wax tamit damaa gëmul sax ba tey génn Adji Sarr dëkk bi man mais yéen a ngi fàttali ku benn kele USB bi ñu doon wax ne 10 millions lañ ko la ko jaay Doro Gueye lañ ko la ko jaay Doro Gueye mais kele bi fekkuñ ci dara waaw fekkuñu ci dara kon moo lay won ne kon ñoom amuñu preuve am preuve di nga ma ci jëlee kele 10 millions kii waa ji sant Mbaye la waaye fàtte parce que man xam naa dañ kaa benn jarbaatam quoi jarbaatam bi day ñëw sama kër mais nga dinaa leen wax benn affaire gars yi commentaire rek di wax ak yooyu marade du peuple gëmul dara man faruma fenn fu ma neex laay far pour mu leer bu leen sonal seen bopp waaw man gëwuma dara faruma fenn maa ngi mais dëgg rek laay wax li am laay wax te noonu laa koy waxee li ma xam ci réew mi dafa bari barke Seydina Muhammad am na ci loo xam ne ni sañ naa ko am na loo xam ne sañu ma ko wax mais fi mu toll nii fi may wax ak yéen nii moom bu soobee yàlla bëri na ci ñoo xamante ne nii ay kilifa ñoo xam ne fi mu toll nelawuñu maa leen gën a nekk à l'aise man mi nga xam ne 10 000 francs moo nekk sama poche ma di ko doxantoo maa leen gën a nekk looy dugg rek da nga ko xam ñëpp a ngi nelaw sàcc yi ñëpp a ngi nelaw bu lay boo de ñëpp a ngi bu nelaw dee dafa encaissé de man du ma joobee nii man xam nga nan laay joobee man damay encaissé pare daw génn man noonu laay joobee de man du ma ëllëg yomal xiyam bugguma nekk foofu di la yoobal man damay encaissé daw génn man noonu laay doxalee mais du ma fi nekk di défendre kenn daa ñëpp a ngi nelaw waaw man lan parce que Doro Gueye vainqueur la jàmbaar la bu tey jii nit ñi yàlla na ko yàlla defal jàmm bëggeewuñu ko woon sax nii pour ñoom heure bi ñu bëri dinañ ci daanu kon réseaux sociaux yi ñu ngi koy toj parce que kii jàmbaar la te kilifa la te da leen wan ne man carrément bàyyi faat laa moo waral mu tëddi kasoom bee te suñu borom yàlla non kaso moom dana ko tëdd mu noon Baye Fall ak juif ak chrétien lépp ci Baye Fall la yaa ngi may dégg parce que fekkoon nañ ne heure bi dina fekk mu yóbbu fa ay ñu nekk ci ginnaawam ñoo xamante ne ay nitam lañ moom nañ koy toppee waaw dana ko tëdd te kaso nag li koy tëdd mooy fan wu gudd yàlla na ko yàlla defal
amiin waay du moo koy defal amiin waay te yàlla jël ko ci fee mu nekk ci barke Seydina Muhammad yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla génne kaso kenn du ko yéene kenn réew mi daal xanaa xamoo ne réew mi xam nga réew mi lu ñu war a bàyyi affaire de fanatique maanaam gëm nit rek aveuglement man def ma loolu mooy li dal birki démb xam nga Ousmane Sonko ak Diomaye nee na dañ génn seetal bale nga gis Sénégalais yu bëri croiser les bras dafa mel ni boo xoolee patriote rek ñoo génn di bale mu nekk lu ma naqar lu metti ma lool parce que man mënuma comprendre Sénégal ñu doon ko bëgg a defar mu émerger ku li président de la République wàcc ci terrain bi ministre wàcc ci terrain bi pour man ñëpp waroon a génn rawatina maire de Dakar Barthélémy Dias gis naa fi élément Barthélémy fii birki démb mu ngi toog di def émission moom lan moo ko teree wax ci loolu muy wax ci ñeneen lan moo leen tere ñoom communiquer parce que yow Ousmane Sonko bu demee ba wax loolu di communiquer loolu kay yow la bëgg a dimbale parce que yow yaa yor seetu Ndakaaru te it loolu jàpp naa ne kiy defar du yàq leçon la boo xamante nii buñ ko mokkaloon tey jii day am solo loolu ci réew mi parce que bu ma xasee ba bale fii dootuma naan mukk café jël di ko sànni kaas bi wala may yor mbuus jël di ko sànni fii kon loolu mbir mu baax la moo xam ne Sénégalais ñëpp ci waroon a jàpp sëriñ yi waroon nañu communiquer waykat yi waroon nañu ci communiquer ñëpp mbëru làmb yi waroon nañu ci communiquer mais tey defuñu ko te pourtant ñoom bi fi Macky Sall nekkee xam nga lu mën encaisser sëriñ si dañuy dem di encaisser élimaan yi dem di encaisser naay mi noonu mbëru làmb yi dem di encaisser musiciens yi dem di encaisser mais quant à lu ñu defar suñu réew kenn du ci wax ñëpp dañuy nëtt te loolu du dëgg du yoon xam nga lu war a loolu affaire fanatique affaire farfarloo te mbale mi du Pastef du Macky Sall du APR du kenn pour ñun sénégalais yi la nan génn ci détail yooyu tey dox dëgg di wax dëgg loolu mooy dëgg parce que réew mi nga dañ ko war a defar te dafa jot sëkk pour ñu defar ko waaw moom dëgg la moom mais looluy dëgg d'accord alors Mame Wallo sa xalaat ci lii parce que dafa mel da nga am ay information comme quoi que Doro Gueye dafa set wecci wala da nga ko basé rek ci kilifa la d'après li muy def ci teraanga li muy def ci sutura li muy def ci Wally Seck waaw loolu foofu la lay wax foofu rek nga ko teg foofu kese laa ko teg kilifa la responsabilité la nit ku baax la nit koo xamante ne sa alal dugal nga ko fépp fi nga xamante ne ni kat néew bi doole da koy soxla kooku loolu la doon def. mais nit ku baax mën na jubati quand même. wuy ma mais kenn xamul lu mu doon def parce que yow tey kenn xamul looy def sëñ Bada nii su kii ngoone nii man non du dëgg parce que nit kenn du ko gisee kenn du ne lii la def li mu def bañ na ko ba wax mu wax. mais plainte moo ko waral ki ko sekkal wax na ne carrément diw laa ko sekkal kon kooku xam nga ko ragalu fi mu jëm. léegi bu fekkonte ne nekk fi nekk benn nit koo xamante ne nii fi ñu ko yaakaare woon ak fi mu terminé wi nii bokkul ndax foogoon naa ne nit ñi foogoon nañu lu ma 2 minutes dën tëdd kaso tay ci lënd bi tam kenn defu ko ci nag mu ngi ne ànd ak ngorom gi xam ne kat li mu doon dund ak li mu doon def diw mii la ko seqal muy Macky Sall li ñuy wax mooy na ko Macky Sall jógee fi mu nekk ñëw libéré Doro mu ñibbi parce que Doro warul yàgg kaso parce que kilifa la bu ñëwee du dellu. kilifa la xamal naa la jaa man de fi nga nekk nekkuma foofu man de kilifa la par exemple wax ji may wax bëgguma Wally Seck jàpp ma ci bëgguma mu bàyyi ma ci parce que sequma ko moom bu ma cee dee jàpp ma ci bu cee dee bàyyi mu bàyyi ma ci parce que sama yéen Wally Seck ak Doro mi ngeen méngalee li ma war a wax laay wax mais quant à fii laa far man daal faramareen laa nangam damay ñëw taxawaat déedéet man doxama loolu parce que man damaa jàng xam ràññee xam li yàlla wax xam li yonenteem sallallahu alayhi wa sallam wax yonenteem sallallahu alayhi wa sallam sàcc mos naa ñëw toog dugg ci jàkk buruxloo mu ne ko jugal taxaw ba mu jug taxaw sàcc lañ koy weer